la ñu waxoon ne benn waaye koy dicté li muy wax yàlla ne inna nun kaasiful azabi way teggi mbugal ma lañ xalilan lu tuuti rek buñ ko teggee innakum naka yéen a idoon way dellu ngeen alquran moom mu ngoog rek daa doy waar nga boo delloo feet lii da ngay daal di ne kon ci àdduna bi la ñu ne ci àdduna bi wax nañ dëgg daal de yàlla nee na bu ñu teggee mbugal mi tuuti la ñuy dox rek daal di delluwaat ci lañ ñëwoon yow ma bis ba nga xamee ne nab tisu dana nu téye nun yàlla albattata téye ga mooy wane sunu kattan bu rëy yow ma nab tisu bis ba nga xamee ne dañu téye albattata téye ga alkubra gu rëy ga inna ñun yàlla muntaqimun way bugal lañ éefee buur ne wala qad manana wala xéewaloon nañ xabla mu la leen jiitu woon ñoom Quraysh ñi xéewaloon nañ xaw ma firawna ñiti firawna xéewal yu rëy wa jaa'um moo ñëwal leen rasulun ab yonent bu karimun bu tedd muy Muusa an ne leen addu ilayya jébbal ma addu jébbal leen ilayya ca man addu waaw nit ñi ngeen jaamuloo nii di leen fitna di leen jaamu loolu dul yàlla jébbal leen ma ko jébbal leen ma ibadalaay jaamu yàlla inni naka man rasulun yonent la aminun bu wóor lakum ñel man dañ maa yónni yonent bu bir ak yonent wa an laa taxalu ak itam ngeen bañ a yëkkatiku alalaahi ci yàlla bu leen rëy rëylu ci yàlla bañ a jëf ndigalam inni naka man aatikum aji dikke laa leen mooy aji indi laa leen bi sultaanin ci preuve mu binu bu bir andil naa leen lay wu bir ci ne yonent la mooy mu'jiza wa inni naka man nag xustu wéeru naa bi rabbi sama boroom wa rabbikum tey seen boroom antar gi moo ni bu ngeen ma bëggee jam xeer wala in lam tu'minu wallahi bu fekkee gëmu leen lii ñeel ma bu ngeen ma gëmu topp ma faatasiluni kon ber leen ma bu ngeen ma topp ci te wuy ma bàyyi leen ma bu leen ma jéema alak faatasiluni beru leen ma waaye ñoo moom rek gis nga ni mu indeeti nii ñett leen te jël benn melo ca jaar ya andi ko fenn moo tax ba mu yàggee ba yàgg ba fañ dem fa daa mu daal di woo moom Musa rabboo boroomam anna haulaay naka gaa yi la day xaw mu nit lañ ñoo xam ne mujrimuun ñu di ay def ko ci bàkkaar lañ mooy ay criminel lañ lu ne lu bon lu nekk dañ koy def mujrimuun fa asri loola la yàlla te sababu loolu la ko yàlla ne asri rañaanal takkal say bagaas ci guddi gi bi ibaadi ànd ak sama jaam yi gëm rañaanal delloo ne ko laylan subhaanallazi asra bi abdi laylan gis nga ko foofu ba mu tuddee lay def ko bi laylan bi mu asri bi ibaadi rañaanal ak sama jaam yi laylan ca guddi innakum naka yéen nag bu ngeen rañaanee mu tabaxoona ñu ñuy topp ngeen waaye ba ñu leen toppee nag kere laay def sama la ma leen di def waaw moo àgg mu Muusa dem gaa yi yëtt guddi ne Muusa de dem ànd naag bano Israël ñu ngay daw Firawna dal ne takk leen ñu takk topp leen ñu déexañ lee kee ngay génn te fa ñuy jëm yi géej gaa ngi ci traverse baaru Xazum mooy mer Rouge bi lu day waar la ña nga naan bañ leen dab ba na bu ñu àggee ci géej ga danañ taxaw ñii itam naa bu ñu defee ci géej gi ñii dem ba naan Muusa ñii danañ ñu dab de mu ne déedéet maa ngi ànd ak sama borom ñu déexañ yi àgg ca géej ga Muusa yàlla ne ko acca dóoral yet bi ci géej gi Muusa dóor yet bi mu def ay parti fukki xàll ak ñaar giir bano Israël yi mu ànd fukki giir la nga ku ne sóobu ak yaa sa njiit ñu sóobu Firawna ñoom agsi ba ca tefes ga fekk kee ngay génn ca tefes ga pare ca côté bale waaye yéen fi mu ne ku ci mën a imaginer wax
ba ñuy dem penku lañu jublu wala sow war nga ko mën a wax waaye yow dafa France su demee rouge ngi nii ba ñu Égypte nga nele wala Égypte si ngi fii bu mu pare ñu seet Misra fu mu pare ñun ñu ci penku lañ jëm de penku lañ jëm won ñu ginnaaw ñun ñii daa ñoo bokk continent bi defe naa nañ kon géej gaa ngi leen war a pare ne penku lañ jublu de wala du noonu déedéet nañ ko seetaan loolu kat càggante la ko nañ ko mën a xam ba ñuy génn gi tefes gan la ñuy fële gi gis nga loolu sàggan nañ ci kat buñ paree nañ ko seet dégg géographie daal di ñu leeralal léegi wala taarix dégg nga fa asri bi iba loolu la ko digal ba ñu àggee ba ca géej ga nag ba mu jàllee ba ca tefes ga ca def firaw na agsi sóobu moom itam wax nañ ne posom yi sax dafa doon lànk boo yow mu yor Asiya danga ko tuddi Asiya saa yi Jibril moo def melawaanu posum jigéen jaar ci kanam posom yi rek mu daal di ko toog mu suub fekk géej gaa ngi mel ci ni ko yàlla sama tekk gi ne tekk sóobu ba ñëpp dem ba ci digg ba yàlla sant géej mu dellu ci nature bi léegi ci kaw kay lim bi ñaata laat sax waaw moo fees téere bi waaw yàlla ne yonent yàlla Musa watrukil bahra bàyyil géej gi raxwan lu ko jëlal file muy aji dal muy aji tekke loola xaadi watrukil bahra raxwan man de firiwuma ko zalika anhu lama sara Musa bi bani Israila kama amarahu Allah ba Musa doxee moo ko bani Israil comme ni ko yàlla sante ba sori Firawna yàlla digal na Musa mu dóor ci géej gi Musa dóor ko mu mujj daal di doon asna asra tariqan fukki yoon ak ñaar wa saaral maa'u min bayni tilka turuq ndox mi di daw ci diggante yoon yooye noonu la ki waxe ñu ngay doxkal jibaali mu mel ni montagne al azima aca fa salakahu Musa wa qawma Musa ngi tam sóobu ca wala ma xarajo minu ba ñu du sóoboo ba génn amarallahu an yatrukahu raxwan muy aji dellu melokaanam wax de boo ko waxee ko bi aalihi li yasluko ak firawn raxwan ay bi aalihi muy aji dëll mu nga saakinan muy aji dal kii saakina raxwan bi dalee na jaaxal de ndax nee na bam sooboo ba génn la ko digal raxwan ay bi aalihi li yasluko ak firawn raxwan muy aji dal ca melokaan ba mu meloon noona ba bëgg au lieu kon mu génn dal di bàyyi moo tax ñenn sax ne dafa bàyyi yow yetam ba kee déedéet loolu lépp amul moom doom dóoree yet wala ci pare yàlla sant géej gi mu ne mu def aw xaal mu suubu ba dal mu ne ko bàyyil waaye dafa wax mu dal bàyyil géej gi noonu raxwan muy aji dal ni mu meloon noonu bi ngay jàll mu bàyyi ko noona ba mu jàll ba mu sóoba Firawna sóoba ba ci biir nag la raxwa ba deñ tekk googa deñ waaw koy raxwan kooku de lii la loolu de la sama tafsir bi wax wadrukil bahra bàyyil géegi raxwan muy aji tekkaaral noonu
pour Firawna mën a sóobu moom itam du noonu nga pour Firawna bu dikkee moom i lu innahum na ko ñoom jundun aw nga kon ñoom jundun soldaar lañ yoo xam ne muxraxoon ñu ñuy labal lañ doon danañ jaar waaye duñu mucce ni nga mucce ba ñu labee na kam taraku bari waana bu ñu bàyyee min jannatin ay tool yu naat waxu yoonin ak i sewnde yoo xam ne yu fees jëla di wan wa surooyin ak i mbéy tool yu naat wa maqaamin ak i saxuwaay maqaamin karim ay garaat ay ndombay tànk maqaam saxuwaay karim dëkkuwaay wa naamatin ak i xéewal yu du jeex yoo xam ne kaanoo nekkoon nañ ñoom Firawna ko nitam fii ca xéewal yooyu faaki ina di woy foytu seetal lii lépp rek ba ñuy alak lool lañ fa bàyyi kazalika noonu wa awrasnaahum ñu donn loo dëkk baak la ca nekk ñu donn loo ko xawman aw nit aaxarine ñeneen te mooy ña ñu leen jaamuloo la leen yàlla digaloon ñu ngi doonoon jaam yaa ngi ñooy gas ñooy tabax ñooy bay te duñ cee jëriñ ñooy mbaam yi ñoom lañ doon loo xéewal yooyu fama bakkat suñ bi wax ne fuqal bukaa u a nge ne ndax asamaan su dañuy waaye alquran a ko wax fama bakkat jooyut alayhim ci ñoom ñi asamaan wal ard kon ba leen fuqa al bukaa ala saadaati amwaat ñooñu ñu baax lañu ñii nag ñoom asamaan jooyu leen tatajaafa junuubuhum am ngog waaw ñii nag fa ma bàkkat jooyu la alim ci ma asamaan wala ardu ak suuf asamaan jooyu leen suuf jooyu leen wa ma kaanoo nekku ñi te munzarina doon ñu ñuy muñal waaw wala xad najjaynaa musal nañ bani israil gi àndoon ak Musa min al asabi ci mbugal moomee al mu'in may aji doyal mbugal ma min firawna te noon tukkee ci firawna mbugal ma loxol firawna la den jaar innahu moom firawna kaana nekkoon na aaliyan di aji yëkkatiku min al musrifina bokk ci way ëppal ñi way yàq ñi bokk ci way ëppal ñi jéggi dayu lool wala xad ixtarnaahum tànn nañ leen ñoom bani israil ala ilmin ci kaw xam-xam alal alamina xam-xam bu nga sax ñu tànn leen ci kaw bindaafon yi waaye sant ñu yàlla ci xéewal gën a wa aataynaahum joxoon nañ leen min al ayaati ci ay kéemaan maa yoo xam ne fii nekk na ca balaa un natt mu biinun wala xad aataynaahum min al ayaati ñoom ngir bani Israel joxoon nañ leen ay kéemaan yu leer nañ ay mujisa maa yoo xam ne fii nekk na ca balaa un mu biin balaa bi nee na ihsaanun kasir ay rafetal yu baree bari loolu mooy natt ba tey ndax waroon nañoo xam ne lii am na lu leen ci war li leen yàlla defal nii am na lu leen ci war bur ne ina awla naka gaa yilee la yaquluna daañu wax ne in hiya nekkul genn dee amut illa mawtatuna al ula loolu sunu dee gu njëkk gi rek gii ñuy dee bu ñu dee googu rek a am ku dee daal dee nga wa ma naanu dee ñun ñii bu ñu dee munzarin doon ñu ñuy dekkal mi wesaaro wa loolu lañ wax daal ne ma ne bu fekkee da ngeen a dee dekki am na faatu andil leen bi abaayina sunu maam ya in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëgg am ahum yàlla ne ndax ñoom xayrun ñoo gën ndax am xawmu tuba wala nitu tuba ñoo gën wallazina ak ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ xawmu tuba moo ne ahlaknaahum alagoon nañ leen innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ mujrimiin doonoon ay def ko ci bàkkaar yu mag ay criminel lañ woon wa ma xalaqna samawati wal arda binduñu asamaan ak suuf wa ma baynahuma li dox seen diggante laahibiin di woy fo déedéet ma xalaqnaahuma binduñu leen ñoom ñaar illa bil haqq lu muy ci dëgg de walakinna waaye nag li am aksarum li gën a bari ci ñoom laa yaalamuuna xamuñu ne bi asamaan ak suuf binduma ko ngir fo inna yawmal fasli naka bisub tàqale ba miqaatuhum mooy seen randiwu aj ma ina mboole seen mooy seen waxtu daje wa ñoom ñëpp 50 laylatin 50 guddi 50 bëccëg 50 weer 50 weer 50 at 50 at 50 at 50 weer 50 at 50 at 50 weer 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 50 at 50 weer
yow ma bis ba nga xam ne laa yox nii du jëriñ mawlan genn kilifa an mawlan ca geneen kamuk ilif fay an dara wala hum te déet ñoom keroog yum soroon ñu leen di dimbali amut ku woote doo am ku la dimbali illa man lu muy ka nga xam ne rahimallahu yàlla da ko yërëm kooka rek ñooy ila min tada ñooy innahu naka moom yàlla huwa moom al aziz mooy aji not ji ci nguuram arrahim mooy aji yërëme ji buur ne inna sajarata saqum bi borom bi tuddee yawmal qiyama tey wax ne mooy tàqale diggante jaam yi foofe mu daal di tudd nag tàqali kooba ndax ñaari kuréel mooy am day am fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir kuréel buy dem ajjana kuréel buy dem safara mu ne inna sajarata saqumi naka garabu saqum googu ñu jàngoon taamul azim mooy lekku bàkkarkat yu mag yi te mooy criminel yi ñam woowee kal moxli dafa mel ni ngurdu mooy weñ gu ñu togg ba mu def ndox yax lii day wañax fil butooni ca biir ya te xal yi la amim lu mel ni ndoxi baxinu ndox mu bax yàlla wax malaaka ne xusoohu jàpp leen téye leen ko moom criminel boobu faxtuloohu njañ leen ko ila sawaa'il jahim jëme ko ca digg jahanam summa subbu tekke nag sotti leen fawqa ra'si ci kaw boppam ba min azabil amin ci mbugalum ndox mu bax mu bu ko defee ñu boole nag di ko wax naan suq mosal innaka yow anta yow al aziz yaay ki rëy lu woon al karim yaay ki ne woon yaa tedd te dudde inna haza borom bi ne wallahi lii wala ñoom malaaka ne du giñ inna haza naka lii maa kuntum ma ngi mooy la ngeen nekkoon bii ca moom ñi tamtaruun di ko werante lii mooy li ngeen den werante amut dana am ñu ngi nii acca buur ba mu waxee ñoo fariq bi dem safara ak seen melokaan mu ngi wax fariq bi dem àjjana yéen yéen nañ bokk ca lool innal muttaqina naka way ragal ña yàlla ragal yàlla mooy wattandikoo sànq santaane yàlla yi ak wattandikoo def tereem yi tey rafetal kemtulaay kattan ñooña fii maqaamin ñi ngi nekk ci maqaama ñi ngi nekk ci benn daraja aminin bu wóolu bu am sécurité fii jannatin ci biir ay ajjana wa uyunin ak ci biir ay seewnde yalbasuuna ña ngay sol ña ngay woddoo min sundusin ci yére sundus ñi wax yére baraaya wa istabraqin ak suwa wala sundus yére suwa wa istabraqin ak baraaya sooy bu nooy sooy bu dëgër waaw loola lañu de alquran ba muy wàcc yooyu lam ñooñu tolloo woon ci yére yu foor yu rafet yu puukarewu bu alquran den wàcc ci kilifa fii wala lu mel ni alquran buy wax yére yi gën a fa ay jesneer lay wax yu ne yooyu baat la ñuy wax naan baat yu nekk ci alquran te du arab ak loolu boo ko loolu rek la yonent bu wàccoon Sénégal ñii tey wax di wax loolu buy wax ay télévision kon da nga ne télévision du wolof bu nga ne du wolof doo ko gëm nu mu tudd ñu ko fendi loolu lañ ko tuddee ay jesneer ay nangam loolu la baat loolu jombewul dégg nga nga bu ko defee fi jannatin wa yalbasuuna min sundusin wa istabraq mutaqaabilin ñi way jàkkaarloo nag ñu nga ne la àjjana amul toog wanante gannaaw foo toog kanamu keela foo toog kanamam keela waaye duñ wanante gannaaw te saalika nooni lay mel wa sawajnaahum ñu dencal leen itam nag ñu dencal leen ay jabar boobu saw ñu moom couple leen bi xóorin ci ay jongama aynin yu am bët noonu lay wax xóorin ayn ñu xees ñu am bët
yaddaoona ñuy woo ñoom waa ajjana fiihaa ci biir ajjana bi kulli faakitin bépp poytéef